A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmiddin. Mbokki taalibe yi, mbokki julit yi, maa ngi leen di nuyu di leen baalu xàq te di leen baal tey ñaan yàlla saa borom mu boole nu baal te mu jéggal nu mboolem suñu rëcc darajay Ahmadu xasaayidi. ñi nga xam ne ñooy topp liggéey bi góor ak jigéen ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. ñu fas yéene ñëw liggéeyal Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj. liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira tasawudu sixaar bu sanc Ndiba ca Saalum. kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na yéex nii dana jublu ne annahu naka moom yusiika dana la dénk bi an laa taksi ba ci nga bañ a fen wa bi an laa tuxli fa ak ci nga bañ a wor alwahda dëxël ba wayen xaaka te mu lay tere xanhuma walis ñoom ñaar fa innahuma naka ñoom ñaar aafatul xadiisi ñooy gàkkuk waxtaan waqad xaala waxoon na rasulullahi yonentu yàlla ba sallallahu taala alayhi wa sallam aleykum dénk naa leen bi siddiqi ci ak dëggu fa inna siddiqa naka ak dëggu yahdi dana jubale ilal barri jëm ci ak mbaax wa innal birra te naka ak mbaax yahdi dana jubale ilal jannati jëmee aljana wama yasaalu du dañ ar rajulu waaja yasduqu di dëggal wa yettaxara te muy natale maanaam di xantewoo aka seetaka bëgg a siddiqa dëggal xataa yuktaba ba def na ko bind xendallaahi fa yàlla sidiqan mu di ab dëggalaakoon maanaam mu di ab dëggalkat wa iyaakum watu leen seen bopp wal kasiba ak fen fa innal kasiba naka fen yahdi dana gindee mooy dana jubale ilal fujjóori jëm ci caay-caay wa innal fujjóora te naka ab caay-caay yahdi dana jubale ilal naari jëmee sawara wama yasaalu du dëñ ar rajulu waaja yagsi bu di fen wa yataxarra te muy xante woo mooy te muy gëstoo ko wuta ko yitte woo alkasiba fen xataa yuktaba ba def na ko bind xendallaahi fa yàlla kasaaban mu di ab fenkat bay di mu waxoon moom la saraa ne dama laa bëgg a dénk ngay moytu wax lu amut mbaa ngay digga ba noppi di wor ndax yooyu day yàq wax day yàq làmmañ te mu ne hadis ba nee na woon dénk naa leen ngeen dëggu ci seeni wax ak ci seeni jëf dénk naa leen ngeen dëggu ci seeni làmmañ lu ngeen man bañ a wax lu amut ndax sax ci dëgg dalay yóbbee lépp lu baax albirru buñ ko waxee day ëmb lépp lu baax mu ne nag dëggu ci wax ak jëf day taxa am lépp lu baax te nag ku am lu baax dem aljana bu soobee yàlla. mu teg ca ne nit mën nay sàmmuhanteeg wax dëgg fu mu toll mbir mu ne mu cay seet dëgg ndax bañ ko jàdd ba mujj yàlla ne sama jaam bi daal ab dëggalkat la bindu ko te du ko farati mukku mu ne waaye nag safaan ba kat na ngeen moytu fen wax lu amut ndax fen day yóbbee nit lépp lu dig caay-caay te ak caay-caay day yóbbu ni sawara te nit bu fekkee lu ko neex rekk wax du seetlu lay dëgg ak la dul dëgg daanaka wax dëgg ak wax lu amut lay yemale day mujj yàlla bind ne sama jaam bi daal ab fenkat la te bu ko xasee bind moom mën naa xam tuub bam far ko daal di bëgg a jafe wa burra na nga topp waalidayka sa yaari wayjur war fuqu te nga ñeewante bihimaa ci ñoom ñaar wakkun te nga nekk mubaadiran di aji gaawee ilaa amrihima jëm ci seen digal ñoom ñaar wantahi te nga terewu mbaa te nga bàyyi xan jumlatima walis mbooleem la nga xam ne xadd nëx yaaka tere nañu la ko xan hu walis ko li rabbika ngir sa boroom fa yas daada kon dana dooleeku xolaaka say kawe mbaa sa jëm kaw mel na ni am na yax yuy def fatas daada kon dana dooleeku xolaaka say kawe nga xam ne yooyu jamono xolaa ji day nekk jamho wa kullu man képp koo xam ne it yëkkoona dana nekk akbara di gën a mage min ka ci yow minal axaari bi ci jege ñaale yi
wa xayrihim ak ñu dul ñoom fakkun nekkal mu waqiran di aji fonk wakkun nekkal mahan naasi di ànd ak nit ñi jëmmi han mboolem seen bil xuluqi ca jukka ja alxasani yadi aji rafet yon bib ka kon sopp la albadiyon yàlla ki aji fenti mbindéef yi mu jàlli ci teggiini ne la bokk na ci teggiin ngay rafetal ni ngay toppee say waajur mooy di jëflanteeg ñoom ca namu gën a rafetee te ak sopp ak bëgg ngërëmul yàlla rekk lal ko na nga leen di ñeewante lépp luñ la digal nga daal di gaaw def ko lépp luñ la aaye te yàlla rekk tax nga daal di gaaw bàyyi ko mu ne loolu boo ko defee da nga yokk rekk jëm kaw mu dellu weesalaat la mu waxoon ci fonk képp koo xam ne moo la féetee mag mu ne képp ku la féetee mag moo xam day sa mbokk boole ca moo xam da di ab jàmbur nanga ko fonk rekk ngir yàlla mu dellu weesalaat ne nit ñépp fexeel bay ànd ak ñoom àndin wa gën a rafet ca jukka ja gën a rafet ndax loolu boo ko defee yàlla sax dalay sopp ngir loolu wa xasin na ngay rafetal alxuluqa jukka ja bi taraxu bi ci ak yaatu wala ci ak yaatu yaatulu wa bi tawaddudi ak ci ak soppuli ileem jëm ci ñoom tux bab kon def na la sopp wala yin ta ngay nooyal alxawla wax ja li ku lin naasi ñeel képp ci nit ñi maanaam ñeel mboolem nit ñi fa innahu naka loolu min siya mil ak yaasi mu ngi bokk ci jukkoy woy ñaw ña maanaam ñu yew ñu muus ña fa axbaroo xibaar nañu ansil faddali jëlee ca borom ngëneel la bi anna nisfal aqali ci naka genn wàllu xel tawaddudun mooy soppulu linnaasi jëm ci nit ñi te wa min sahaadatil fata bokk na ci texeeg camsa maanaam bokk na ci texeeg nit ka xaysu xasadd fu man di jublu allah yaruddahoo mu bañ koo delloo fu aadu si rasadd xolu boroomuk jub kon sëriñ bi dellu dénk la ne la nit ñi moom deel yaatal sa kanam di yaatal sa jukkoo sa digganteeg ñoom lu nekk nga xajoo ko ci ñoom di jéem cofeel rekk dox seen diggante ak jàmm daray ay bañ a dox seen diggante koy man di waxal rekk na nga nooyal say wax bañ a ñàngal te bañ a ñàngal bañ a gëddaate bañ a naqari deret ndax nit mën naa doon ku dëgër sax lu mu xas jàpp du bàyyi waaye bu ca boolee rekk di wax ju teey ju nooy rekk kenn mën naa bañ a xam loolu ci moom te lum dugg man caa génnaat ci lu yomba yomb ci lu rafet a rafet waaye koo xam ne nag buy wax kàddoom day dëgër li ci ëpp dana dugg ci mbir ñëg ca du ca maa deltu gannaaw te it lu ko jàppaleeg nit ñu amanteew ay mbaafar songoo jëflante ci yaram sax day daal di yomb ndax bu tasee ku mel ni moom rekk ñu jàppante day yomb di nooyal say wax ak koo man di waxal daal di jéem a rafetal saw jëflanteeg ñépp mu ne bokk na ci teggiin bokk na ci luy tax rafetug dund fii ak fële mu ne sax ku baax ka nee na woon bu fekkoon ne xel manees na koo xaaj daal mu ne manees na ne fexe ba amante nit ñi jàmm soppante rek ak juboo dox seen diggante loolaay doon genn wàllu xel bu xel doon luñ mën a xaaj daal nga ne loolaay benn xaaj ba mu ne itam ku nar a texe nar a am mbir mu jub tey ak ëllëg am na nuñ koy xàmmee koo xam ne am na melawu rafet amee jikko ju rafet di sàmm teggiin ba ku baax ku ko gis sa xol du fineti ku baax ku ko gis rek xolam bëgg ko ku baax du ko gis mu ko xolam fineti loolu daal tegtalu ku nar a texe tey ak ëllëg la tegtalu ku baax ku nar a am ngërëm tey ak ëllëg la yéen yi dana jublu ne annahu naka moom yaamur ko dana la digal bi birri waalidayka si nga topp sa yaari wayjur wa an tarfuqa ak ngay ñeewante bihimaa ci ñoom ñaar wa an tubaadira ak ngay gaawantu ila amrihima jëm ci seen digal ñoom ñaar wa an tantahiya ak ngay terewu maanaam ak ngay bàyyi xamma wolis la nga xam ne naxa yaaka tere nañu la ko xanhu wolis ko faqad qaala waxoon na allahu yàlla taala kawe na wa wassayna dénk nanu al insaana nit husnan rafetal husnan daa xamee mahnaam ihsaanan bi waalidayhi ci yaari way juram ilaa xayri saalika jëm ci lu dul loolee minallaahi ci ay laaya sëriñ bi lim waxoon moom lay saraa ne la dama lay digal sa yaari waajur nga sopp leen
te di leen defal lépp loo man ci lu baax te yàlla tax ñeewante leen yërëm leen buñ la digalee nga daal di gaaw def lañ la digal buñ la teree nga daal di sori loolee ñu la tere suñ borom nee na wa wassayna al insaana bi waalidayhi husnan nun yàlla maanaam man yàlla rek maa bind nit te nit ku ne dénk naa la nga fonk sa yaari waajur tey rafetal jëm si ñoom loo man mu ne lool nag boo toppee alquran ay laaya lay doon da cee andi jooju rek ngir seere wassalaamu ala man itabal huda jërë ngeen